mbokk yi xarit yi nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax tey nag comme ni ngeen ko xamee dañoo dugg si biir Pikine ñuy am mbégte bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd seen première chaîne de la banlieue di Imtele tey nag mbokk yi comme ni ngeen ko gisee dañoo fas yéene ñëw waxtaan ci xam-xam ba tax na loolu moo waral ñu dugg si tey biir Pikine ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Baye Khass yaa naa Baye Khass moom kenn dootu ko présenté si Sénégal bu dee ci wàllu xam-xam wala sax si wàllu li nga xamante ne moom mooy faj wala làmb yaakaar naa kenn dootu ko présenté fii Sénégal ba tax na comme ni ngeen ko xamee nag tey dañoo ñëw ci arrêt bi nga xamante ni moom mooy ci rond point Dominique nekk adresse am nekk ci tali bu mag marché Zing ñu fas yéene ñëw nag waxtaan ak moom tey mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee ci wàllu li nga xamante ni tey mooy wàllu faj ak li nga xamante ni tey moo lëmbee réew mi muy làmb parce que làmb moom yàlla dafa def làmb moom da cee taxaw lool macha allah parce que bëri na ay mbër yi nga xamante ni dañuy ñëw ci moom di ñaanlu waaye bëri na aussi tamit ay nit ñi nga xamante ni dañuy am ay jàngoro di ñëw ci moom mu leen di fajal seen i jàngoro xam naa ne nag du ma guddal damay bàyyi rek mu nuyoog internetu Imtele yi ñuy seetaan su ko defee nag mbokk yi xar yi tey nag émission bu tàng jër lañu nar a def moo tax bàyyi la ñu xewlu bu baax a baax ci li nga xamante ni tey moom laa fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Khass Baye Khass maa ngi lay nuyu. waa asalaamaaleykum auzu billahi samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu sante yàlla rek julli si sang-sang yi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ziar yéen waa site bi Imtele Imtele di leen ziar di leen ñaanal yàlla yokkute rek daa iman di ñaan yàlla fa ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fu ko raw di ñaanal waa réew mi waa bitim réew Afrique Europe Asie Océan Amérique ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di leen ñaanal jàmm. waaw jërëjëf Baye Khass xam nga tey soo gisee ñu déplacé ñoo fi tey parce que surtout dañoo fekk ba tey ñun fi ñu dëkk muy Kër Massar ñu dégg li nga xamante ne moom ngay def si askan bi tey ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yow d'abord ci xam-xam parce que gis nañ ni tey Sénégal yu bëri dañoo feebar am problème mais ñu si bëri dañ naan dem naa ci sëriñ li ma soxloon aw ma ko mais est-ce que tey Baye Khass fajagum na nit mu ñëw ci moom ne ko kat man li ma gisoon li ma waxoon yëpp gisuma si dara. waaw alhamdulilah côté boobu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax di wax ne feebar yi moom bëri na waaye yàlla lépp ci loxo yàlla nekk ndax laysa lahaa min duunillaahi kaashifatan amul benn mbir buy faju rek lu dul ne ci ëtt yàlla la fajoo di wax ne xam-xam yonent bi waxoon na ne sàkkul xam-xam donte Chine la di wax ne am na lu ñu si yàlla may am na loo xam ne doonee nañ ko suñ sama papa ndax borom xam-xam la woon am na loo xam ne gëstu nañ ko ci mbiru xam-xam am na loo xam ne tarbiyu moo ñu ko may topp suñu sëriñ rek di tarbiyu di gëstu mbiru xam-xam ba xam lu bëri tey jii xam-xam boobu ñu ngi si sant yàlla bu baax nga xam ne képp ku ñëw am nañ ci yaakaar bu baax a baax pour sa aajo dina faju tey jii am na ñoo xam ne bu ñu xoolee dinañ xam ndax feebar bi bëri na waaye am nañu lu bëri loo xam ne yàlla may ñu si daal bëri lu ñu si yàlla may. waaw mais bu ñu ñëwaatee tey xam nga tey Sénégal dafa bëri ay sëriñ bokk ñi bu ma sax sëriñ dafa bëri ñi nga xamante ni tey dañuy taxaw ne man la mën naa lii ñu koy gis ci dëkk bi mu bëri fi loolu surtout sax si télé yi da ngay gis koo xamante ne day taxaw ne lii maa ci gën a aay lii maa ci gën a taxaw te xam-xam nekk loo xamante ne dafa yaatu tey loolu boo koy gis wala ba nga ciy gis ñoo xamante ne sax dañuy taxaw di fëgg seen dënn naan lii man rek maa ci taxaw loolu boo koy gis en tant que nga xamante ni tey borom xam-xam nga lan la lay def. waaw loolu damay si wax ne am na benn borom xam-xam bu doon wax ne ki naan man la du moom waa ji ki naan man la du moom te waa ji du wax ne man la bu dañ naan la nit ñi ñoo lay wax ne yow la ngay bañ fekk affaire bi yow la loolu sikarkat yi sax dañ koy wax ki naan man la du moom waa ji du wax ne man la dañ ko naan yow la nga di bañ bilaay min ko yow la léegi nag am na loo xam ne bu nekkee ci yow bàyyil rek nit ñi seedeel ko ci yow man balaa may gëm ne sax nit ki xam na dara nga wax wala ngay ñaanal nga tëb di ñaanal ñoo xam ne dañoo am ba pare gisal koo xam ne amul dara wala gis ku nit ku nekk ci problème nga dimbale ko jëlee ko ci problème yi tey ba ñëpp xam ko ba affaire am baax mu am fatxul akbar ci côté àdduna ba mbiram yëpp baax bu boobaa foofu la ñuy xamee nit ki xam na dara wala xamul dara tey ji am na ñoo xam ne bu ñu xoolee dinañ xam ay woykat yi daan ñëw ci man du ma tudd tur ay mbër yi daan ñëw ci man am si ñoo xam ne ci jamonoy mbapat la woon ma leen di jàppale di leen ñaanal du ay mbiru xaalis sax ñaanal leen ba tey ji ñu dem yegg ci VIP yi laa lay wax
am na ci woykat yoo xam ne daan nañ woy moo xam rappeur nga ñu xoolee dinañ xam moo xam woykatu mbalax la ku mu mënti doon ñu jàppante si jamono ji nga xam ne nii amoo doole des fois sax maa leen daan ñaanal bu ñu leen invité télé ma may leen paas ñu dem si télé yi toog def seen émission yu ñëwaat ma leen di jàppale ñu dem ba tey Sénégal yëpp xam leen monde bi yëpp xam leen waxuma la ak Sénégal loolu yaakaar naa ne ku ko defal nit yaakaar naa ñooñu ñooy taxaw tey di seede waaye nekkul ne yow yaay toog naan mën naa wala mën naa wala mën naa. waaw Baye Khass waaye tey bala ñoo dugg ci wàllu làmb parce que dinañ ci ñëw parce que bëri na comme ni nga ko waxee léegi mbër ñi nga xamante ne jàppale nga leen ba ñu nekk ci kaw ak ñi nga xamante ne tey ay waykat lañu yooyu waaye bu ñuy dugg see tey ci wàllu faj dafa am loo xamante ni tey muy wàllu faiblesse sexuelle parce que ñun ñu bëri xam nga dañuy sonal ci loolu kañ la ñuy mën a gëstu si ñi nga xamante ne loolu ñoom ñoo ci taxaw tey boo ñuy wax tey ci feebar boobu nga xamante ne moom mooy faiblesse sexuelle lan moo koy andi ak lan moo waral tax léegi bu ñu xoolee te bu njëkk ba dañu doon gis mag moo ko am mais léegi dañoo gis ni léegi jeunes yi rek ñooy am problème faiblesse sexuelle. waaw alhamdulilah côté boobu moom damay wax ne xale yi boo gisee li ci ëpp loolu di leen dal foo bu bëri bi rek la loolu bokk na ci tamit ci li koy indi mooy jimbo bi gars yi di kii ay bion yeeg yooyu noonu ay jimbo ay masi affaire yooyu te ñëpp xam nañ ne baaxut fañ koy defaree sax boo demee xool nu ñu koy defaree tey ji gis naa kilifa yu bëri yoo xam ne nii buñ demee ba gis ni ñu koy defaree nii ñoom dañuy aaye seen kër pour ñu togg fa loolu yu mel noonu nag ñooy dem ba indi yenn feebar yu bëri rawatina nag ay feebar kàttanu sëy waaye day wax ne tamit li fi maam yi bàyyi woon ba léegi rek mu ngi fi di wax ne ñun si alxuraan la ñuy def ñaan ak si sunguf wala reen wala xob wala lu mu mënti doon waaye am nañ ci benn aay alxuraan boo xam ne da nga koy bind 111 fois parce que tamit damay ishaara rek damay junj ndax yàlla sax buy wax ci alxuraan day junj mag ñu baax ñi bu ñuy wax dañuy junj ndax sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim xayaati rumudu kulluha wa isharatun bu demee ba wax ko léppam rek ay junjul ak ay joxoñ di wax ne am na aaya boo xam ne da nga koy bind 111 te 111 boo ko bindee nga calculer ko moo lay jox xuwata kàttan aaya boobu nga bind ko 111 fois nga boole ko ak li ñuy wax ñaam bi nga togg ko lekk ku góor gi bu ko lekkee ba muy dee du am kàttanu sëy ba muy dee du ñàkk kàttanu sëy loolu lu am la benn la rek pour nga xam ne loolu lu am la am na ci tegtal yoo xam ne tamit mun nañ ko def mu ànd ak ay aaya yoo xam ne nii boo ko defalee nit yaakaar naa ne loolu noonu du ko dal si kàttanu yàlla am na ci tegtal yoo xam ne tamit du jar sax ay bind mais da ngay jël lii rek jël lii composé nga am heure boo xam ne moom nga koy naan chaque jour benn heure bi comme ni ngay jëlee say médicament nga dem pharmacie ñu ne la heure bii nga war a naan di ak heure bi boo xëyee nga koy naan ak ngoon wala booy tëdd noonu nga war a jëlee garab yi nga xam ne nii moom moo ndax mu mën laa faj mais bu fekkee ne da ngay dem ci sëriñ rek mu jël benn garab jox la saa yoo maree rek jël naan comme ni ñuy naanee ndox boobaa garab boobu du la jëriñ loolu laa jàpp waaye loolu lu am la wax dëgg yàlla lii indi ay affaire de maanaam nga ñàkk kàttan ci mbiru sëy wala ay feebar yu bëri yooyu lu ci ëpp il faut ñuy moytu yenn yi nga xam ne moom moo koy indi mooy foo bi bëri na da nga gis xale bu ndaw boo xam ne 13 ans lay am wala 12 ans nekk góor wala nga nekk jigéen nga ne da ngay am ay gel wala nga ne da ngay am ay far yooyu noonu tey balaa ngay dem bay mesure ba war a toll si takk jabar day fekk jeexal nga dañ moytu yooyu bu baax a baax ak yenn lekk yi nga xam ne dañ koy lekk loolu daal bu ñu ko moytu ala kulli haal lépp dina baax. mais bu ñu xoolaatee ba tey ci feebaru sëy yooyu ñuy wax parce que parfois da ngay gis góor ñoo xamante ni fowuñu ñoom caaxaan ñu def ñu dara mais dañuy am problème mu sëy est-ce que rab du ko def aussi wala nit mais est-ce que rab aussi tamit du ko def. waaw loolu rab da koy def feebar tamit da koy def feebar bu la gën si rek da koy def tamit da koy def léeg-léeg nga nekk góor dem ba toll ci mbiru takk jabar nga am koo takk fekk avant nga koo takk am na kenn koo nekkaloon ka nga jëkkoon nekkal bu fekkee ne gëmul yàlla mun na dem si benn sëriñ boo xam ne rek yaa ngi dégg ragalul yàlla jox turam bu boobaa day wax ne diw de daf maa bëggoon takk dem ba ci biir kii ma damaa bëgg nga defal ma ko nangam yëkkati xaalis bu bëri jox la fekkee ne sëriñ bi gëmul yàlla am na ay xaatim yoo xam ne boo fa dugalee nit yaa ngi dégg dootul amati kàttan si kaw àdduna waaw man xam naa xaatim yooyu fi ñu koy def mais yooyu baaxul ndax xam-xam bu ne rek nga xam ko moo gën nga réeré ko yaa ngi dégg yooyu da koy indi rab tamit da koy def da ngay gis koo xam ne góor goo xam ne day am àndandoo rab bu jigéen moo koy topp sa rab boobu tey mooy tax loo yaakaar mu tas koo bëgg a takk da ngay dem ba yaakaar ne affaire bi dina baax rek coow am wala seen diggante yaaxu
wala ku jigéen ki jaaree noonu bàyyi la fekk sax ku jigéen ki ku lay bëgg lay doon mais rab bi mooy ñëw seen diggante yàq affaire bi def tamit da koy def comme li ma la wax feebar tamit da koy def yenn lekk yi nga xam ne tamit nit ñi dañ koy lekk loolu tamit da koy def moo tax alaa kulli haal nit ki moom na jël ay matuwaayam rek na jël ay matuwaayam ci bépp côté man yor naa fi benn sunguf boo xam ne dama ko composé 66 sunguf la 66 sunguf parce que boo xoolee Allah boo ko calculé 66 chiffres la du 60 boo ko arrêté 66 la lay jox sunguf boobu noonu dañ koy composé 66 sunguf la boo koy jël traitement bi ni mu waree feebar yi waxuma la sax ay affaire de sexuelle wala ñàkk kàttan si wàllu sëy ak yooyu noonu mais feebar yi muy dindi ci yow sax moo bëri ay ballonnement ay ulcère xam nga ay ndoxu siti parce que ndoxu siti tamit bokk na tamit si li nga xam ne moom mooy indi wàllu kàttanu sëy ak yooyu te ndoxu siti ñëpp ko am ku ko amul rek maanaam dundatoo nekkatoo nit yaa ngi dégg léegi bu ko defee garab boobu boo koy jël si kàttanu yàlla incha allahu taala bépp feebar bu mu fekk si yow da koy dindi da nga koy jël traitement comme li ma la waxoon sànq rek comme saa xëyee boo ndekkee ba pare nga jël si kaas guddi gi balaa ngay tëdd nga jëlaat si kaas boobu boo ko defee si kàttanu yàlla bépp feebar boo xam ne nii mu ngi woon ci yow si kàttanu yàlla dina ko saafara parce que garab boobu tamit mos xam la tudd daal mos xam waaw booy mos rek xam affaire bi li muy jëriñ. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo garab boobu mi ngi tudd li nga xamante ne moom mooy mos xam waaye tey xaas góor gi nga xamante ni tey dafa bëgg a muslu ci li nga xamante ne moom mooy xala kooku lan mooy pexe bi moom parce que comme àdduna fii ak yaa ngi ci rek mënoo mucc ci ay kàmb góor gi nga xamante ni tey ku jigéen mi ngi koy préparer loo xamante ne moom bis bu ko dalee rek musubale ci moom nan la war a mën a def pour mucc ci ak nan est-ce que tey parce que tey ñii taxaw si télé naan man maa aay ci faiblesse sexuelle day am ñuy taxaw ne li ma lay wax du deñ mais est-ce que mën nañ xam ni dëgg ku gis Baye Khass sa faiblesse sexuelle moom tàggoo nga ak moom ba abadan est-ce que loolu mën nga ñu ko dëggal. wallahi alazim loolu moom amoo ci sax sikki sàkk te nit ki moom yaakaar naa boo ragalee yàlla rek yaa ngi dégg lépp looy dugg rek mujj gi dina baax te ñaan nañ yàlla tamit ñu am mujj bu rafet ñaanuñ yàlla jël xaalis jaambur wala nit ñëw am problème ñëw ba ci yow jógee ci dëkk bu sori wala jógee fu ne ñëw ba ci yow bàyyi yitteem yëpp ñëw ci yow pour nga dimbale ko nga ñëw di ko nax wala nga ñëw di ko jox loo xam ne nii baaxul ci moom alaa kulli haalin loolu am nañ ci lu wóor sax xaqiiqatan am nañ ci lu wër loo xam ne nii incha allahu taala buñ ko joxee koo xam ne nii loolu moo ko dal si kàttanu yàlla day dañ am si ñoo xam ne sax dañuy sëy ak seen jabar mais dañuy gaaw a daanu comme li gars yi di wax yooyu noonu yëpp am na ñoo xam ne loolu noonu yëpp loolu da koy dindi feebar yi bëri na mais ala kulli haalin bu ñëwee am nañ ci lu wër bu dee alxuraan la am nañ ci lu wër bu dee ay sunguf la wala reen am nañ ci lu wër bu dee ay tegtal la am nañ ci lu wër bu fekkee ne nag da nga bëgg a jël say matuwaay ba loolu du la dal si ki nga xam ne nii dafa jóg pour takk soxna wala dugg ci beneen mbir ña nga nekkaloon nga bañ ñu def la ko balaa ngaa takk soxna da ngay dem defar ba pare ndax yaa ngi dégg boo tëbee tëb takk yaa ngi dégg loo dugg ci neen rek ci neen nga ciy génnaate loo tax nit ki lépp lu muy def rek na fagaruwaat bu baax a baax man gis naa ñoo xam ne bu ñu xëyee balaa ñuy génn seen kër sax dañuy listixaar yoon bu ñu war a dem dañ koy xoolaat bu baax a baax soo génn dem balaa ñuy voyager di dem Europe dañu xool ba xam weer bi est-ce que war naa ci tukki est-ce que weer bi moo gën ci man wala jour bi moo gën ci man wala at bi moo gën ci man loolu yëpp da nga ko war a xool gis nañ fi ñoo xam ne ñu ngi fii si réew mi tukki jóge fii Sénégal dem bitim réew bu ñu fa demee mën nañ fa am ñaar fukki at yoo xam ne duñu am dara lu ñu am mu yàqu benn ñàkk listixaar yoon bi da koy waral ñaar bàyyi sa bopp da koy waral wala nga dem tukki ña nga bàyyi woon si gannaaw di la xeex yaakaar ne boo ñëwee am rek ñoom seen torox tàng la loolu yëpp añaan la ak soxor daa am loo xam ne bu dañuy ti nit rek nit ki texe na mooy añaan ak soxor gis nga loolu bu dañoon si réew mi jaru sax ñuy toog ñun di def ñaan nit ñu añaan ñi dañoo bëri si dëkk bi nit ñu soxor ñi dañoo bëri si dëkk bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne am na loo xam ne mu ngi ci nit bu baaxee lépp baax waaye bu bonee lépp bon ñu ne loolu mooy lan mooy xol parce que nit dalay xool rek bañ la loolu mooy waral mu lay yóbbu sëriñ di la xeex dalay xool rek bañ la mooy waral muy toog di la ñaanal lu bon wala mu lay gasal kambu wala mu lay defal ndëgu sërëx yooyu noonu yëpp nag bu demoon ba jeex fi jikko yi baax yi rek ñëw bu boobaa jaratut sëriñ yi di ñëw bu boobaa alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy toog rek ku ci nekk julli jaamu yàlla affaire yooyu noonu mais dëkk bi daanaka ñu fi baax bëriwut ñëpp daanaka loolu moo waral suñu sëriñ si ñëw Mawlana Cheikh Ibrahim Sëriñ Tuuba Sëriñ Alaaji Maalik ak yeneen sëriñ yi ñëpp ñëw
pour jubal nit ñi xam nga jéem a xool ni ñuy defaree suñu xol baax mais toujours rek saa yoo xëyee gis koo xam ne nii yaa ngi dégg du lépp la ñuy wax daal ala ba ci biir kër yi sax olof nee na ku rey say mbokk say noon jeex loolu lu tax moo ko te olof nag lépp lu muy lépp lu ci ëpp dëgg la ma wax la ko tey noonu la demee nag moo tax nit ku ne war ngaa mën a jóg sa bopp bañ a bàyyi sa bopp bul def kenn dara waaye jógal sa bopp ba nga xam ne nii képp ku la jéemal lu bon mu këpp sa kaw jóg di def nit lu bon loolu moo araam loolu moo bon mais nga fagaru moo gën faju loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo fagaroo gën faju waaye tey yéen ñi nga xamante ni macha allah fu nekk la nit di jóge di ñëw ci yéen ñu am benn constat bu ñu def Baye Khass mooy dañoo gis maaraay jigéen ñi ñoo ci ëpp lan moo waral loolu lan moo tax toujours fu ñu nee kër sëriñ rek jigéen ñi ñoo ci ëpp jigéen ñi lan mooy seen problème ba ñoom toujours rek seen activité yëpp mooy dem ci sëriñ si. boo xoolee problème yi si ñoom la ëppee problème parce que ñoom fi ñuy gisee moom moo gàtt problème yi si ñoom la ëppee ba pare da nga gis jigéen boo xam ne day nekk ak jëkkëram toog ba mu yàgg rek jëkkëram takkal ko beneen jabar beneen wuju daal takkal ko wuju bu fekkee ne gëmul yàlla xamul ne lii mbiru jaamu yàlla mais day jóg yaakaar ne affaire bi ay defante la ñoom loolu lañ ko jàppee defante moom bu toogoon gëm yàlla sax nit ñi duñ ko sut bàyyee nit ñi ñoo naan ko bu doon mal la te bu doon ñoom duñ def dara ñoom ñoo lay xambu ba nga jóge foofu la nga amoon ci or la nga amoon ci ay biisu la nga amoon ci xaalis yëpp dem jaay ko yóbbu sëriñ bi pour kii la léegi yow boo dajeek sëriñ boo xam ne dalay nax wala dalay fen wala dalay da bëgg a lekk sa xaalis dalay xoolal wax la loo xam ne nii amul bu boobaa lam lay wax amut yaa ngi dégg fexe rek ba wutal la ay noon fexeel ba wax la yow sa wujju bi yaa ngi dégg sa noon la li mu def bay jël sa jëkkër léegi kii ak nangam sangam bu ko defee lépp loo amoon nga def ko pour rek récupérer waat sa jëkkër te xamuñ ne mbir bi mbiru yàlla la te yàlla moo ne nañ takk ba ñeent ci kaw nag jaamu yàlla mais nit ñi duñ ko gisee noonu am ñoo xam ne dañuy nekk ci kër yi mais dañuy am problème dañuy sëy ba pare di sëy te yàlla tax mais dañuy am ay wujju peccoor go yoo xam ne ñoom ñoo leen di xeex ci biir kër yi yooyu yëpp am na ci kër yi am ñoo xam ne dañuy jàng école mais ci jamono ji ñuy jàng ñoo ngi xëy di bàyyi kër famille la di xëy di jàngi di wàcc mais ñoo ngi bëgg benn diplôme bac la wala BFM la wala lu mu mënti doon rek ñoo ngi koy wuti ci kër ga ñam fay bàyyi ñoo koy xeex pour kii nii jàngam bu mu réussir yooyu yëpp am na Sénégal mais loolu noonu kon dëkk bi fan la jëm nga gis koo xam ne day xëy ci kër gi di dem di liggéey ci bureau yi di ñëw ñii di dem di liggéey port di ñëw ñii di liggéey ci oto yi di ñëw ñu ngi lay gis ngay dem di ñëw rek pour ñoom am nga lu dul jeex te fa la ñuy jaaree di la xeex pour te xamuñ ne yow mii boo amee kat di nga leen dimbale ñoom tamit bu ñu demee liggéey ñëw affaire bi day gën a baax rek da ku ci nekk la yàlla rëdd sa jë da nga ko am bu boobaa faxastal boobu ñu lay faxastal bu fekkee ne seen yéene dal na bu boobaa ñoom sax dañu amaale problème ndax dimbale boo leen waroon dimbale yaa ngi dégg dootoo ko mënati yéen ñëpp ngeen toog nag loolu yii yëpp nag mooy waral nit ki dafa war a jóg ci boppam bañ a bàyyi boppam te noonu nag bu ci gën a garaaw mooy noonu bi la jege bu la soree sax garaawut la muy def mun na am mu daal mun na am du daal mais bu la jegee te gëmul yàlla bu fekkee ne kooku moo def déplacement dem ci sëriñ boobaa bu ñu ko joxee loo xam ne da nga koy lekk bu la ko defalee nga lekk ko sa biir di métti jëlee fa feebar lii yëpp feebar lu koy indi bëri na lii yëpp moo koy waral bu ko defee nit ki daal na moytu rek ala kulli xaalin lépp lu muy def tamit mu nëbb ko bu waxtu julli jotee bu dee jullit nga julli nga jéem a tegu ci yoonu njub istixaamatu nga yéene sa xol bi comme li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa yuminuun ahadukum xataa yuhibbu li aqi maa yuhibbu li nafsi yonente bi dafa wax ne kenn si yéen gëmut dul ne ki nga xam ne la mu bëggal boppam moom la bëggal ñëpp waaw kenn si yéen du jullit la wax kon ñu gis ne jullit nekkul ne waxtu julli bi day jot rek nga jàpp ba set taxaw allahu akbar këppal toog salaamaaleykum bu boobaa yaa ngi bokk suñu yonente yi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne fa waylun lil musallina allazina an salatihim sahun am na ñoo xam ne dañuy julli ba pare rek yàlla jël seen julli gi taxañ sànni géej parce que si jamono ji ñuy julli ñoom daanaka seen julli ji yëpp baaxut parce que allahu akbar bi lañ ci am rabbana walakal hamdu beeg yooyu noonu seen xol yi baaxut nañ jéem a raxas seen xol ba pare yéene ñëpp jaamu soo ko waxtu julli soo ko jot da nga ne da ngay julli loolu yëpp nag lu koy waral mooy ñàkk a jaamu yàlla topp mbiru àdduna nii rek
li Seydil Xaaji Malik waxoon ne lawla sukunul alamina li gayrihi raaw iyaanan wallahu alxarib bu taxatoon ak nit ñi jeng buñ jeng jublu ci àdduna kon dinañ jege seen borom dinañ gis seen borom yàlla sax soriwul ku jege la kon ñu gis ne kon caaxaan yi si dëkk bi rek moom moo bëri mais bu wàññee ko rek ala kulli haalin xale yi bàyyi caaxaan dem jàng wuti xam-xam xoolal Chine waaye rek raw nañ ñu jamono ji nii lépp lu nit def si àdduna ñoom la ñuy woo pour ñu defar ba suñu stade bii rek ñoom ñoo ko defar lan moo tax nit ñi ñeneen ñi mënuñ ko defar loolu lañ war a xoolaat defaraat jikko yi si biir kër yi lay tàmbalee si biir néeg yi si biir kër yi ci mbedd bi soog a ñëw nag bu ko defee rek ala kulli haal dina baax suñu Sénégal tamit dina baax. kon mbokk yéen a ko déggandoo bu ñu ko defee rek suñu Sénégal dina baax waaye Baye Khass bu ñu ñëwaatee dugg nag ci xam-xam parce que tey Sénégal damay wax ni xol yi wala boo xol yi ñoo feebar mais tey bu ñu duggee nag ci feebar yi nga xamante ni tey moom mooy andil gàllankoor nit ñu gis ni léegi daf ci fay bëri muy ci wàllu àndandoo rab parce que am naa rab dafa am jinne am est-ce que tey mën nga ma sax faram fàcceel ñaar yooyu lan mooy rab ak lan mooy jinne parce que da ngay dégg am ñu naan rab mooy jinne am ñu naan rab dafa am jinne am. ñaar yooyu bokkuñ de rab ak jinne bokkul rab mooy li nga xam ne day àndandoo moom la ñuy wooyee àndandoo rab moom ñëpp ko am rawxaan rab ak jinne bokkut ñett yooyu rawxaan mooy li nga xam ne yaa ngi dégg yooyu yëpp ay mbindeef lañ comme ni nit ñi nekkee ay mbindeef mais rawxaan yow yaa koy woo ba mu ñëw ànd ak yow wala mu nekk benn rawxaan boo xam ne da lay topp rek wala da lay topp pour défendre la mais rab moom ala kulli haal képp koo gis muy dem képp ko am ruuf rek am nga rab am na ñoo xam ne seen rab si suuf la nekk am ñoo xam ne ci safara ci ndox ñii ci ngelaw ñeent yooyu moo am yàlla dafa wax ci alquran wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siiniina wa haadal baladil amin mu ne laqad xalaqna al insaana fi axsanin taqwimin dégg nga summa radadnaahu asfala saafiliin ñeent yi xam nga la ñeenti matière wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siiniina wa haadal baladil amin yàlla ne laqad xalaqna al insaan si lii laa amalee doomu aadama fi axsanin taqwimin bind bu rafet waaye bu fekkee xamul valeur am xamul moom mooy kan summa radadnaahu asfala saafiliin day dem ba gën a yées bàyyi ma yooyu nag mën naa see lii sax leneen la waaye mën nañu wax ne ñeenti matières yi dafa am lu muy composé am nit ku nekk rek dafa am suuf mu ngi ci yow safara ndox ak ngelaw ñii seen rawaan si suuf la nekk ñii ci safara ñii ci ndox ñii ci ngelaw boobaa loolu mooy rawxaan bi nga xam ne dafa ànd ak yow yaa ngi dégg rawxaan boo xam ne dafa ànd ak yow loo dugg rek mën na la ci défendre mën na la ci kii mën na ci défendre des fois bu fekkee ne yow taxawoo ni nga war a taxawee ci wàllu sarax wala sa wàllu yaram des fois mën na sonn ci défendre bi mu lay défendre yàqal la tuuti moo tax nit ki toujours dafa war di sell fu mu nekk di jaamu yàlla et puis di saraxe ndax sarax mën na fànq lu bëri sarax mën na la fànq lu bëri sax mën laa teree dee de waaye mën na laa fànqal pour nga bañ a dee bu ñaaw yooyu yëpp sarax da koy def jinne nag mooy li nga xam ne mbindeef la tey jii ñun nit ñi bu fekkee ne 7 millions lañ yaa ngi dégg jinne yi ñëw nañ ëppee nañ ñu ñetti yoon bu fekkee ne 7 kuréel lañ def ni ñëw wër nañu 17 fois jinne yi ñooñu ëpp fuuf jinne yi am na ñu baax am na ñu bon am na ay yéefar am na ay juif am na musulman am na lépp nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jamonoom bi mu ñëwee yeneen yonent yi fi nekkoon avant moom am na jinne yu nekkoon si ñoom di leen défendre di doxal seen mission jinne yooyu yëpp dañoo tuub si jamono yonent bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci yonent yàlla Suleymaan nga xam ne moom mooy bërëm jinne yi nga gis ne si cadre am bu ma fa duggee gis ne yonent Suleymaan am na juróom-ñaari jinne yaa ngi dégg juróom-ñaari rawxaan juróom-ñaari turu yàlla yi nga xam ne mu ngi ci biir asmaul xusna yi juróom-ñaari turu yàlla yooyu noonu tey bu ma neexee saa wax ko waaye juróom-ñaari yooyu moom la ñuy wooyee sabxul masaan am na ñuy wooyee sabul masaan juróom-ñaari turu yàlla yooyu mooy sabul masaan ñu bëri comprendre juróom-ñaari turu yàlla yooyu nag nga gis ne turu yàlla bu nekk boo jëlee chiffre bu njëkk bi araf bu njëkk ba nga composé ko da la jox juróom-ñaari araf ba léegi rek nga composé ko juróom-ñaari araf yooyu noonu ñëwul ci biir faatiha te wax nañ ne faatiha mooy umul xuraan te képp ku julli te jàngoo faatiha sa julli baaxut ñu ne faatiha moo gën a mot si saar yépp ayatul kursi yu moo gën a màgg ci aaya yi loolu la ñu wax ñu ne alxuraan 6666 aaya la ñu ne alxuraan 114 saar la waaye saar yépp faatiha moo ci gën a màgg
ne Faatiha amul lu dul faj mais boo xoolee Faatiha am na juróom-ñaari araf yoo xam ne ni ñëwul ci biir Faatiha juróom-ñaari araf yooyu moom la yonent yàlla Suleymaan jël tëgg ci juróom-ñaari jinne juróom-ñaari rawxaan juróom-ñaari tur yàlla nga gis ne jinne yooyu ñoo seefe mboolem jinne yi nga gis ci xaalam bi yi nga xam ne jinne yu texe yi ñëpp jinne yi ñoo leen seefe jinne yi dafa ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuub dugg ci lislaam kon ñun jullit ñi mën nañ ñaan ci mbiru jinne mën nañ am ay xaritu jinne mën nañ jëflante ak jinne yi ba mu des jinne yi nga xam ne nii ay juif lañ ndax juif yooyu noonu yàlla da leen a alak ci alxuraan yàlla da leen a tëkku ci alxuraan ñoom seen boo xoolee seen cosaan Israël la fu yàlla waxee ci Israël rek moo ngi tëkku waa Israël juif yi ngay gis nii ñu nekk Amérique wala nekk seefe adduna bi yëpp jamono ji juif yooyu la woon te boo xoolee ñoom ñoo ñu njëkk ñun ñi juif yi ñoo doon jëflanteeg yonent yàlla Suleymaan ñoo doon jëflanteeg